asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax tey nag dama bëgg a commencer benn série de vidéo ay vidéo yu bari laa bëgg a def yoo xamante ni day wax ci test lingua italiana yi nga xam ni ñi bëgg a def carte séjour ñoo koy def maanaam ñi nga xam ne amuñu licence media jànguñ ci réew ma léegi war a def carte séjour dañuy wax ni dañoo war a am livello A2 benn test boo xam ne dañ koy defi test boobu nag day am ay demande yu bari yu ci nekk am na ñoo xam ne sax dégg nañ italien mais ñàkk a xam ni muy doxee tax na buñ demee fi ñu koy defee di ci am ay erreur ñu leen di boccaare vidéo bi nag danaa ci indi ay exemple yi sax léeg-léeg boo demee def examen bi danga ko fay fekk maanaam demande yi may indi fii yenn saa yi mooy ñëw foofu ci examen bi ci test lingua bi même bu dul moom tamit boo xamee ni muy fonctionner rek boo demee maa ngi cee génn vidéo yi gàtt lay doon dama koy def chaque fois saa su ma amee jot rek incha allah dugal ko ci YouTube bi ñu jël benn bu njëkk bi mooy prova di comprensione orale bokk na ci test yi ñuy def loo xam ne prova di comprensione orale lay doon maanaam ki nga xam ne mooy def examen bi moom day toog fee day taxaw fee di lire à alta voce maanaam ci kaw lay waxee bu ko defee yow nga koy déglu bu baax li muy lire après dinañ la ci poser ay questions ci benn feuille nga lire questions yi di répondre danaa ci def exemple ba nga xam ne muy doxee léegi imaginer man maa nekk foofu di lire affaire bi ñu war a commencer ci benn exemple il tempo a Milano temps bi nga xam ne moo am Milan maanaam ban temps moo fa nekk instant bi oggi tey è previsto brutto tempo su tutto il nord Italia mu ne tey nord Italie gi yëpp dañoo séntu ni temps bu bon moo fi am maanaam tempo bi du baax è previsto mooy loo xam ni maanaam dañ ko prévoir comme météo mu ne una forte nevicata ha colpito la città di Milano benn neige bu fort nevicata mooy neige bu fort dafa colpito dafa dal ci Milan maanaam Milan dafa neige bu bari si consiglia dañ lay conseiller dañ lay digal pertanto agli automobilisti di non muoversi con la propria automobile a meno che non ne abbiano estrema urgenza mu ne kon ñi ngi digal borom oto yi automobiliste mooy chauffeur si ñu bañ a muoversi ñu bañ a déplacé wu ak seen oto bu fekkente ne amuñ urgence maanaam bu fekkente ni mën naa ñàkk jaru ngay jël sa oto mën ngaa dugg ci pullman yi wala ci car yi ci train yi pour déplacer wu te bañ a yóbbu sa oto ndax neige bu bari è comunque obbligatorio l'uso di catene o di gomme termiche waaye nag bu fekkente ni dem nga bay yóbbu sa oto nag obligatoirement da nga war a usare da nga war a utiliser catene mooy chaîne yi monté ci pneu yi wala gomme termiche genre pneu yoo xam ne pour neige la le spazzaneve e i camion spartisale stanno percorrendo le principali strade della città per mantenerle libere dalla neve e impedire che si formi ghiaccio mu ne oto yooyu véhicule yooyu ñuy woowee spazzaneve mooy yi nga xam ne dañuy tas neige bi daal di koy puus mu wàcc tali bi ak camion yi nga xamante ni spartisale dañuy wis xorom ci neige bi pour mu seey stanno percorrendo le principali strade ñi ngi ci strade yi gën a mag ci dëkk bi di liggéey ñoom pour strade yooyu libre ci neige te fexe na glace dafa nekk man neige bu yàggee day nekk glace dañuy fexe bu jële ko fa ba nga xam ne dafay libre il traffico è fortemente rallentato trafic bi nag ralentir nañ ko bu baax a baax su tutte le strade autostrade della regione Lombardia ci strade yi nekk ci Lombardia ak autoroute yëpp maanaam comme glace bi dafa bari trafic bi dafay ralentir oto yi ni ñuy doxee ci strade yooyu day yéex lool ndax neige bi si prevede un peggioramento della situazione léegi ñoom dañoo séntu ni situation bi day gën a peggiorare day gën a garaaw day gën a temps bi day gën a bon situazione climatica per la giornata di domani pour suba maanaam temps bi fii ak suba day gën a bon day gën a garaaw kon nuove e più forte nevicate nga li koy garaawal mooy neige yu gën a fort yu bees yu wàccaat ci biir dëkk bi i due aeroporti ñaari aéroport yi nga xam ñoo ne Milan sono stati chiusi tëj nañ leen e i voli sono stati cancellati te voli ñu éliminer leen a causa del ghiaccio li tax ñu def ko mooy glace gi che ha coperto le piste di décollo nga xam ne glace bi dafa wàcc ci fi nga xam ne fa la avion yi war a jaar pour naaw ak fi ñuy wàcc glace bi dafa wàcc ba nga xam ne mënuñ am fi jaar il prossimo notiziario delle condizioni del tempo è previsto tra 2 ore léegi xibaar yi nga xam ne moom la ñuy joxewaat pour temps bi ñu ngi koy prévoir pour 2 heures ci kanam fii ak ñaari waxtu danañ joxe ay xibaar yu bees pour wax ndax temps bi nu muy mel léegi ginnaaw ba ngeen digloo test boobu
texte ba nga ko digloo léegi li ci des mooy ngeen poser ngeen tontu rek question yi nii mu ne segna con una crocetta segna con una crocetta giusta la risposta giusta tra le alternative proposte mu ne demande yi nga xam ne moom la indi fii da ngay seet yi nga xam ne ñoo ci jub nga def ci ay crocetta ay croix par exemple mu ne a Milano oggi piove no non piove nevica sì dafay neige nga def fi ab crocetta ak dig bi c'è il sole no mu ne si consiglia di li ñu la conseillé ci tey jii ci nga war fa def Milan muoversi solo con il motorino no non muoversi con la propria automobile nga bañ a déplacé ak sa oto si loolu la waxoon ci texte bi ñu def nii non muoversi a piede no waxul loolu è obbligatorio l'uso di catene e gomme termiche sì dell'ombrello waxu ko no di stivali di gomma no in città sono in azione i mezzi della nettezza urbana mu ne ci dëkk bi oto yi nga xam ne ñooy nettoyer mbalit ñooy ramasser poubelle beeg yooyu ñoo fa nekk di liggéey déedéet waxul loolu non sono in azione i camion spadisale no waxul loolu sono in azione gli spazzaneve e i camion spadisale sì tra 2 ore è previsto ci fii ñaari waxtu liñ prévoir mooy un nuovo telegiornale waaw tra 2 ore ci fii ñaari waxtu è previsto li nga xam ne moom lañ prévoir mooy un nuovo notiziario sulle condizioni del tempo bi la waxoon benn maanaam information bu bees ci condition temps bi mais waxul ci benn tempo wala telegiornale waa mbokk yi léegi xam naa ñu yemale fi vidéo bi ba beneen yoon après ñu defaat beneen def ko ay série vidéo yi gàtt rek bu ko defee ku ko suivre ba mu jeex incha allah da nga mën a pronto pour mën a dem defi test boobu noonu incha allah jërë ngeen jëf